loolu mooy indi itam kàddoom gii nga xam ne tey mooy xasida yi itam nga bëgg ko ba doo ci am sago ndax kàddu gi ay baati arab rek la ni arab yëpp daa waxee waaye nag li ko wutaleeg arab yi ak yeneen wax yi mooy bàyyi ko gi mu bàyyi ko Sëñ Tuubaa te yow Sëñ Tuubaa nga bëgg moo tax nga jàpp nag xasidaam yi te loolu mooy lam daa wax daana wax ne murit bi da ko daan misaal ci ab liir daa wax ne murit buy doog a judd mi ngi mel ne liir buy doog a judd murit buy doog a jébbalu mi ngi mel ne liir buy doog a judd ne liir buy doog a judd ndax xam ngeen len lu mën a jëfandikoo lu weesu meew mi bale ci wenn ndeyam rek mënta lekk ceeb xam nga mënta lekk yàpp mënta lekk leneen maanaam meew mi ko yaayam di nàmpal rek la mën a jëfandikoo mu wax daa wax nag ne murit bi nag bu jébbaloo daa war a taqoog ndeyam kon maanaam liir day taqoog ndeyam ba ndeyam feral ko ndax lu ko may mën a tumuranke mën naa faatu daal ne yéen nag seen ndey moom maay seen ndey te man am naa soow bu doy sëkk te ku namp ci man di nga màgg te di nga am doole te di nga am kattan daal ne nag waaye ab liir day yem ci ndeyam xam nga du sori ndeyam daal ne ba keroog mu koy feral bu la feral leer itam mooy bu la tërbiyaa ba defal la tërbiya ba sa tërbiya jaxit nee na boo feree aajana nga bañ a mëq suuf maanaam liñ lay tere mooy suuf see nga bañ ko mëq maanaam gone yi xam nga dañ daa lekk suuf googu xam nga mën na indi feebar te feebar bi mën na la yóbbu ci nga faatu moo tax mu ne gone day moytoo mëq suuf daal ne suuf si nag mooy adduna ak waa adduna maanaam murit day woyofal adduna ci xolam mën na koo téye lépp ci loxoom waaye du dugg ci xolam foofu nag la murit yi rawante am ñoo xam ni adduna moom lañ gis moom la ñuy wut moom lañ bëgg moom lañ ànd ak sëriñ bi itam ndax Sëriñ Tuubaa yàlla defal na ko képp ku ànd ak moom fi ne te dëggal doo ñee kenn ci adduna moom maanaam xéwali adduna di nga ko am waaye xéwal yooyu nag bokkuñu ak sëriñ bi ba tey xam nga sëriñ bi daana wax ne maanaam adduna dama doon dàq di ma dàq nee na ba mujj nee na ñu ne ma taxawal bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yëpp nga xam ne adduna moo wër sëñ bi ci wet yëpp nga xam ne nee na ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna moom doog agsi fi man moo tax Sëñ Tuubaa yombul xam nga ndax tey boo jógee wuti ko mën ngaa sellal sax njëlbeen gi waaye da ngay mujj adduna taxaw ci sa kanam te adduna ñi mën a jànkonteeg moom ba jéggi ko ñu néew a néew la yàlla nañ ko jéggi nag yàlla na àgg fa sëriñ maa ngi doon ci liir bi ni ko sëñ bi waxee sëñ bi daa wax ne li ab xale bu ndaw lépp liir maanaam lu nit ñi bari xàmmee ne kàddu ndeyam xam nga te kàddu googu fu mu ko déggee bala mu am jàmm daa dem ca ndeyam xam nga fi ne tey gone mën nay nekk fii di fa waaye bu déggee yaayam wax rek day daa yitteem mooy dem ca ndeyam loolu nag kàddu googu nag moo toll kàddu xasida yi ci sëriñ bi nga xam ne moo nu lëkkaleeg moom moo fi des moom nga xam ne fu ñu ko déggee rek sunu ruux ci boobu mooy yëg ne kaddu gi mooy kaddu sunu ndey joojale di sunu bàyyi di sunu lépp waaw bu ko defee nag loolu mooy jur yëg-yëgi murid yi waaw loolu nag lu mat a sàmm la daayira yi moo koy sàmm ak taxaw mbooloo mi ak bañ a sori mbooloo mi te adduna mën nañoo liggéey waaye nag bu nu adduna fàbbi ndax adduna amul solo adduna sëñ bi du dara suñu borom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam neen suñu borom da ko peese ak laafum yoo ëpp ko fa suñu borom daraja ma adduna daa ñàkk solo daal maanaam xéewal yanuy xaar yooyu sëñ bi daa tëkkuwul adduna la boo xam ni tey foofee suñu borom nee na foofa rek la ak dund am maanaam lii du dund lii nu nekk fii du dund fële moom lahiyal xayawaan foofee mooy ak dund ndax mooy dund goo xam dara xajamalu ko dara xajamalu ko moo tax Sëñ Tuubaa xéewali adduna yi mujj gi seetlu naa loo xam ne lu bari duñ ko waxtaane noonu murid yi waaye loolu ma di fàtte ko la mooy fi ne saa yu mujj gi dara wax lu bari ni xéewali di xanaa bari na ci kër gi daanaka wax dina am ci mag ñi ku ne ko waaw bari na de mu ne ko xam nga lu ko fi indee ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de moo ko fi indi sallallahu alayhi wa sallam mais xam ngeen lu tax rasulullah indi ko fee mooy sax gi ma sax di ko tagg bi mu ko waxee rek ndeysaan daal di jooy yu metti xam nga Sëñ Tuubaa daa jooy xam nga war xam bukaay yi xam nga loolu mu wax ci xasida war xam bukaay yi waaye xam nga loolu duñ ko nettali yooyu Sëñ Tuubaa moom murit mënu ko dégg waaye loolu da ko daa wax lu bari nga xam waaye nag day wax ne xéwal yi di bari na ci kër gi xanaa ne xam ngeen lu ko fi indee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de moo ko fi indi rasulullah xam ngeen lu tax mu indi ko fi mooy sax gi ma sax di ko tagg sallallahu alayhi wa sallam daal di jooy ndeysaan radiyallahu anhu wa ardaahu yàlla buñ teqali ko yàlla bu dara xajamal suñu diggam
xam nga murid moom di ko tënk daa bari moo tax fii ci àdduna ku ne dana nu tooñ ku ne dana nu wax ku ne dana nu sikk waaye ku dugg suñu biir xam ne lii nuy dund moom maanaam dara mënu koo kawe dara gënu koo kawe dara mënu koo gën a leer itam ci dundu diine yàlla ci sax yàlla bu ko dara xajamal jë sëñ Tuubaa mel na ne guddal naa sëñ Pape bismillah kon nu dugg ci kii bismillah jërëjëf Mbacke waaw daa mel ne ab thème la woon rek waaw sant bi baax a baax ah kon nag ñu bañ a guddal rek ñëw ci question yi rek ngir ñu jox ci ne lépp incha allah dana ci xaj thème yi question yi nag bari na ay thème xam naa comme sëñ Lamine am na lu mu ci liggéey ba jéem ko pàccal thème par thème bu ko defee di dugg fii di génn fay xëy na su amee sax du ko tax a bari waaye jéem nañ ko daal dajale ko par thème waaw xam naa bu ci njëkk rek dafa jëm ci wàllu famille mooy njaboot bi kii de dafay laaj nee na ndax baax na soxna si yam ci borom këram def ko muy sëriñam même bu fekkee ni sëriñ borom këram am na sëriñ waaw mu yam ci yéen daal. waaw xam nga dafa am loo xam ne moom aaday sénégalais la mooy jigéen moom dañ koy bëgg a yemale ci borom këram mu doon sëriñam waaye loola moom du cosaan ci diine moom cosaanam mooy góor ak jigéen ñoo bokk lu leen sant ñoo bokk lu leen yàlla maanaam wenn yoon wu ñu war a jaar amuñu teqale boobu maanaam góor ak jigéen fi ko lislaam teqalee du dara lu may ci kër gi da ko nose jël kilifteef gi jox ko góor ngir mu mën a jiite liggéey bi ne ko yow demal lijjanti di indi soxna si moom mën a lijjanti kër gi yaa yor léppam yaa koy dundal nangam ak nangam loolu nose la koo xam ne lislaam da ko tëral ñu nose dégg nga famille bi waaye nag wàllu jëm ci yàlla ak dox jëm ci yàlla loolu moom góor ak jigéen ñoo ci yem lu ci góor mën a def rek jigéen mën na ko def góor ni mu sañee seetantal ba tànn sëriñ bu ko doy mu ànd ak moom noonu it la jigéen war a def ba seetantal ba tànn sëriñ bu ko doy mën naa wuuteeg borom këram mën naa ànd ak moom itam bu ko dee dox jëm ci yàlla itam ñoo ci yem yàlla moom jéego boo séqi rek mu gàttandu la dégg nga man ni nga ko waxee képp koo xam ne man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baaxan loolu ñoo ci yem gis nga ci alxuraan bi mu wax maqaamaat itam góor ak jigéen la ci yemale innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati wal saadiqina wal saadiqaati wal saabirina wal saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati mi ngoog ba mu àgg wal xaafidina furujahum wal daakirina allaha kathiran wal daakiraat maanaam ñoom ñoo yem ci dox jëm ci yàlla ba tax na ab sëriñ nag buñ ko mënee ànd nag doon benn sëriñ moom amandoo benn sëriñ li cëpp nag xam nga famille moom li cëpp ñooy bokk benn sëriñ ndax kenn ku ne lim xam ci sëriñ bi ba tànn ko ña ci des bu wutul moom la ñuy xam ñoom it ba mu doy leen moo tax loolu buñ mënee ànd loolu day gën a boole seen biir leen nag moo ci am mooy góor ak jigéen dañoo wuute góor ni muy dunde ak taalibe bi ndax wuute ak jigéen ni ñu koy dunde ndax jigéen tey bu njëkk sax fe ne jigéen ñi dañ daa jëbbalu ci sëriñ su jigéen si xam nga boo gisee ci soxna may kubra ñoom soxna may suxra bu ñu leen daa jox ay gone ñu leen di tërbiya booba loolu la woon waaye bi nga xamee ne xëy na sëriñ su jigéen si xaw ñu ngi gën di néew xëy na maanaam moom góor ak jigéen ñoo yem ci loolu ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga jigéen ñi dañ daa ñëw ci moom di jaayanteeg moom góor ñi itam di jaayanteeg ñoom muy dénk jigéen ñi di dénk góor ñi am na nu mu daa jaayanteeg ñoom mooy di joxanteeg ñoom loxo waaye jigéen du joxe bu yónnante bi dawul joxanteeg ñoom loxo mooy kenn ku ne anam bi nga xam ne noonu lay doxalee dégg nga ab doxam mi nga ko. jërëjëf Mbacke beneen bi ci topp ba tey ci wàllu famille mu ne nan la lislaam gisee wàllu planning familial. waaw planning familial. waaw planification familiale moom mbir la moo xam ne am na teqale gi mooy am na ñoo xam ne dañuy bëgg a dagg njur mi nga xam ne tey dootuñu amati doom dégg nga te loolu ak wéradi masalan wëralu ko feebaroo amoo jafe-jafe xam nga bu fekkee da ngaa dem ba wéradi ba nga xam ne tey docteur dañoo gis ne tey boo amee doom mën ngaa faatu yow loolu ba mën nañoo def loolu nga xam dootu amati doom waaye bu fekkee tey amul ngant lu ko waral loolu dafa xaraam moom planification familiale déet planification de planifié de xanaa mooy taxtit mooy planifié waaw mooy organiser ko waaw loolu la ci des nag dama xamul nu mu tudd mooy nga dagg njuur bi nga xam te dootu amati doom loolu moo xaraam moom ci bu fekkee ne ngant lu wér sababu ko bu dee nag planification nga xam ne tey moom da nga koy organiser nga xam ne tey xëy na
maanaam am na doom te xëy na bëgg naa sàmm njaboot gi wala bu jegee mën na koo lor am gi doom gi yu demee noonu loolu moom loolu mën naa dagan foofu mooy sore la njur mi ci anam goo xam ne tey maanaam lor a ko waral ndax xëy na am na nooy amee doom lu jegee rek mën na laa jural néew doole mën na laa jural itam ay mbir yoo xam ne du gën ci wér-gu-yaram loolu nag fu mel noonu moom dañu ko fi digle waaye saa yu sabab bi dañee rek saa yu lor ji dañee rek moom la gën mooy nga dellu ci ndax xam nga ak njaboot yàlla ci moom moo bëgg ñu am ko te Rasul lay daa wax ne yéen sama xeet wi ëllëg yéen lay puukare woo daal lu ngeen gën a bari rek na moo gën a baax ñaare ba doom ji nga amit fi te du ceegeen yaa koy dundal xam nga fi ne ñu bari dañuy xool maanaam wërsëg bi ak xéwal yi nga yor ndax mën naa dundal bu dee buñ bare ak yooyu fekk loolu maanaam suñu borom wax ne nu mu ko waxee xasiyata imlaaqin taxtu mi ngoog xasiyata imlaaq maanaam ñàkk ragalu ñàkk bu mu leen tax di rey seen njaboot ndax yàlla moo leen yor njaboot fi ne yow boo fi jógee njaboot gi sax ci li ñu gën a nekk ci yoon fi ne ci li ñu gën a dund yow mi jàpp ne yaa leen yor bis boo xëyoon suba jógee fi ne maanaam kër gi day wéy dara du taxaw njaboot gi ñëpp dañuy dund di continuer te mën nañu am sax xéwal yu ëpp yi nga yoroon yow moo tax dund ak wërsëg yàllaa ko yor maa ngi doon nettali sëñ dem bi keroog rek soxna su baax ci nit yàlla yi soxna yi am na ay wàll yoo xam nga yu mag yoo xam ne kenn ci ñoom maanaam borom këram daa noppalu ñu di ko yërëm ci moom fu muy war a dundee ak lu koy dundal ak yooyu mooy leen yéen de moom ndek jàpp naa xam ngeen waaye xamu leen ne maag sama borom kër bi yàlla moo nu yoroon daa jaarale wërsëg bi ci moom yàlla ma daa def loolu nag bu fi kii jógee dana ko am fu mu ko jaarale maanaam loola moom tëwu ko moo tax kon noonu rek da demee maanaam ab jullit moom du wàññi ak njuram wala yi mu demee ngir ragal ak ñàkk wala nii ko tubaab yi defee maanaam gone yi sonal leen wala déet ñun moom lu mën a am ci njaboot rek dañ koy am bu soobee yàlla incha allahu taala léegi nag loolu mi ngi aj ci wér-gi-yaramu jigéen gi moom fekkee tey maanaam am gi doom dana ko sonal dana ko indil ay jeexit ci wér-gu-yaramam loolu mën naa def li ñuy wax planification familiale mooy mu sorale ko ci anam nga organisé ko bisimilah. jërëjëf ñu des ci famille ba tey kii mu ne lan mooy sàrti l'islam ci wàllu polygamie lan la l'islam digal ci wàllu polygamie ci digal ko góor gi digal ko jigéen ci laataa muy dugg ci loolu ak bu ci duggee ba noppi daal lan la ko. waaw te boobu moom ci famille la bokk moom. maanaam jël beneen soxna ñaari soxna jëm ñett ba ñeent loolu ci lislaam am na aw yoon am nay sart am na lu tax nga di ko war def waru ko teg rek ci sa bànneexu bakkan wala sa bëgg-bëggu bopp suñu borom sax àgg na ci wax ne wa in xiftum allaa taadilu fa waaxida maanaam boo ragalee ne doo leen yemale boo leen yore rek maanaam yemal ci kenn maanaam la ci jiitu mooy nga mën leen a yor ba noppi boo leen yoree itam nga yemale leen yemale gi nag mi ngi ci dëkkoo gi maanaam kenn ku ne ay gi mi am ci yow boo defee fii ñaari fan defal fee ñaari fan waaw ñoo xam ne ñu dem Sénégal am fa kenn am fii kenn bu ko defee kii moom yaa ngi moom at mi yëpp kee moom mootu weer nga fay def wala fukki fan ak juróom xam nga loolu mu xaw na xorom moo tax yemale moom ci lislaam xam nga bu dee da nga xam nga li la war ci moom mooy dund bi ak dëkkal gi ak dëkkoo gi maanaam dund bi moom koddaay gi yëpp ci léegi yooyu mënuñ ci yem kenn ku ne li nga xam ne moo koy jagal rek ci wàllu col ci wàllu li muy dundee loolu nga koy jox loolu moom kenn ku ne bu fekkoon kii daa nekk ci réew mi kii nekk ci meneen réew te dund yu wuute kenn ku ne ngay seet la doy ci moom rek nga jox ko loolu mooy yemale gi bu dee ci maanaam dëkkuwaay yi noonu waaye nag yemale gi dëgg buñ ko waxee ci fiqhu Malik ci ngir lislaam rek dégginu imam Malik mooy ay lañ ci gën a jublu nga bañ leen cee kii ma ay nag jubluñ ci maanaam ay gi wéttali la ci lislaam jublu fi ne maanaam wéttali ko rek lañ jublu wéttali soxna si lañ jublu waaw loolu lañ jublu ne la ci des moom am na ci loo xam ne ci mi ngi aj yow sa bëgg ak sa kattan
waaw maa ngi doon wax ci waaw léegi nag kon loolu la léegi nag am na ci loo xam ne aju na ci sëñ bi ngir soxna si ba ngir nga mën a am ñaar am na ci loo xam ne aju na ci soxna si day fekk moom maanaam mu am bërëb boo ko dëkkal bu wér te bërëb bi nekk bërëb bu dogu li mu bëgg lépp mu mën ko am ci biir am wanagam ak toggaayam yëpp fi ne bu soxna si ne woon fi ne mënumaa bokk ak kee ay wanag boo doo sañagu na wut ñaar nga waaye ba mën a teqale wanag yi doo ko wut léegi nag soxna yi am na loo xam ne mënuñu ko dégg waaye jëmmi am ñaar ñett loolu moom lu am solo la fi ne ndax maanaam day lijjanti dund gi xam nga day lijjanti dund gi lijjanti gi mu koy lijjanti mooy xëy na fii xaw ma nu mu demee waaye bu dee suñu dëkkee moom léeg-léeg kër gi soxna si bu bëggee lijjanti mbirum kër gi ak togg meeg ak njaboot gi ak yooyu loolu dafay diis ci moom léeg-léeg fi ne mu tukki dem ci ay mën a war a seeti ay bokkam ak yooyu bu ko dee loolu it góor gi mën a tumuranke xam nga moom bu dee tubaab yi ñoom dañuy am soxna ba noppi nekk def yeneen yu kenn xamut te loolu ab jullit sañu ko xam nga ñaareel bi itam jigéen ñi maanaam am na ci ñoo xam ni tey loolu ndimbal lay doon ci ñoom la ci am solo nag mooy ànd ci xel mu dandan ak xol bu féex ak nangu goo xam ne da nga koy nangu xam ne lii lu mën a nekk la te lislaam li tax mu defar koy def ko itam góor ak jigéen dañoo bokkut mais jigéen am na lu mu mën loo xam ne góor mënu ko am na lu mu mën a muñ loo xam ne góor xëy na mënu koo muñ loolu moo yu bare bari yoo xam ne moo tax suñu borom dégg nga loolu waaye loolu nag du ab sart ni nit ki faw daa war a am ñaar wala ñett faw da ngay dem ba mën ko bu wër boo xawee ragal ne rek mënoo leen a dégg nga yemale te mënoo leen a yorandoo itam li kenn ku ne li mu war ci moom nga di ko def te bañ a jeng loola maanaam sax waroo dugg ci ñaar ci kenn nga waree ma xiftum allaa ta'dilu fa waahida maanaam jengu xol nag loolu moom suñu borom wax na sax ne maanaam suñu borom du leen ko topp waaye bu ko feeñal maanaam xëy na sa xel sa xol am na fu mu gën a mën a jëm waaye loolu bu ko feeñal fala tamilu kullal mayli jërëjëf Mbacke yaakaar naa ci côté famille loolu la woon xëy na mën naa ma dikkaat ñu jëm ci wàllu banque kii question bu njëkk bi nee na day laaj ndax liggéey ci banque dafa araam. waaw banque moom day def lu dagan di def lu xaraam moo tax liggéey ci ayut nit ki mën na liggéey ci ay ndax moom daa am wet gu dagan am wet gu xaraam wet gi xaraam rek mooy leble ci wàllu leble ñoom dañ ci teg ay intérêt yooyu nag la lislaam bañ moom loolu mooy riba mooy bu fekkee ne dama laa lebal fukk lislaam day bëgg yow nga fay fukk rek waaye buñ ci tegee dara rek loolu mën na ko xaraamal loolu mooy riba loolu nag banque da koy def waaye day def ñeneen xam nga donc da nga ñëw denc sa xaalis xam nga di ko fay ngir mu dencal la ko loolu xam nga dara nekku ci am na ñoo xam dañuy liggéey waaw faaw dañ lay wax ne da ngay am compte bancaire ngir ñu la ci dugalal salaire bi xam nga loolu ba tey mënta ñàkk moo tax ni nga xam ne jullit bi mën na koo jëfandikoo noonu it kenn ku ne mën nga cee liggéey itam waaw dafa mel ne da tontuwaale yeneen question yi sax naa ma liir ko rek bu fekkee da nga ciy dolli ndax day laaj ne ndax nit ki mën naa dem ci banque def fa prêt àbb fa xaalis ngir tabax ci këram loolu lay laaj ndax la mu ci jublu mooy intérêt yi cay am ca gannaaw te tontu nga ko beneen bi tamit ma boo déet boobu tontuwuma ko waaw de bokkut ak lim doon laaj xam nga maanaam bii moom mooy ndax mën ngaa leb ci banque dégg nga ngir am kër loolu moom bu dee seen bërëb yii nii li gën a wér mooy mën naa nekk ndax bu dee ci wàllu lislaam maanaam lépp ci leb bu mel noonu nga xam te dafa xaram nga leb boo xam dafa am intérêt dafa xaram waaye li feeg lor wëralu ko ju wér a wér lor ji mooy nga dem ba yittewoo loo lekk ak loo naan ak foo dëkk bu fekkee ne yooyu moom yitte la joo xam ne tey mënoo ko am ci lu may leb rek boo mën ngaa leb xam nga lislaam lépp lu mu aaye bu demee ba loola jafe da koy daganal xam nga loolu qaayida usuliyya la boo xam ni maanaam al mashaqqatu tajlibu taysir la ñuy wax bu dee kër nag daa wuuteeg ba tey leb ngir lekk ak ay liggéey yooyu kër moom daa gën a moom ci fiqhu Malik bi nu ne ngirum imam Malik mi da cee gën a woyofe wàllu leb ndax kër daa mënta ñàkk kër daa bokk ci nga xam ne moom daa mënta ñàkk ci nit ki mooy bërëb boo dëkk dégg nga moo tax loola moom ci bërëb yi ngeen ne moom fatwa bi nga xam ne man ci laa gën a nekk
mooy ngeen wuti kër moom ndax bu da ngeen fenn ak seenu njaboot te xamu leen kañ ngeen fi jógee te bu dul loolu da ngeen wéy di luye rek te li ngay fay ci luyaas bi fi ne maanaam moom li ngay fay ci boo amul kër benn lañ daanaka te loolu mooy du ngeen fi am dara xam nga boo gisee suñu mbokki turki yi ak suñu mbokk marocain yi dem ba am fi ay suuf tax lu bare bari ñu nangul leen ko loo xam nanguñu leen ko yéen loola mooy loolu fatwa bi moo nu indi jafe-jafe moo tax bu fekkee dem nga ba kër moom yaag sa njaboot ngeen loru ci ngeen loolu te lor la moom xaw dañu war a am fu ngeen dëkk loolu kon nga lépp ngir am kër loolu nag bokkut ak lépp ngir def ay liggéey ak ay business ak yëf yooyu moom boobu moom bokkut ak lii may wax nii ah jërëjëf Mbacke boobu de ëppoon naa béy xam naa ni ñi may xool fi ne bari nañu. waaw parce que moom maam Thierno bi ñu xool moom. waaw kii tamit bi ba tey ci banque ci wàllu lekk nee na day xam nga fii léeg-léeg da ngay jënd mbir ñu jaayee la ko 10 000 francs waaye damay joxe masalan rek nga jënd benn mbir ci njëkk waaye dañ naan la xëy na nga fay ko benn yoon mën naa metti ñu ne nag dañ la koy defal ñetti yoon nga fay di ko fay nànk-nànk ñetti yoon par exemple waaw mi ngi mel ne ma jënd lu jar 300 euros ñu def ko par ñetti weer wane ma joxe 100 euros léegi nag ci lay yombaloon loolu nag daa am lu mu ciy teg waaw dañ ci intervenir ba naan nag comme da nga koy fay ñetti yoon nag moom dañ ciy topp sax dara waaw maanaam loolu moom bu fekkee ne tey ci ngeen déggoo ci njëlbeen gi rek maanaam yow kii jënd ak ka koy jaay bu fekkee dañoo déggee ne lii nga ma ko jaay rek loolu moom baax na li bon mooy mu maanaam mu jaay ko mbir ba mu yàgg mu bëgg caa tegaat leneen wala yu demee noonu waaye bu fekkee diggante nañ ñoom ñaar déggoo nañ ci njëlbeen gi rek nga xam ne yow nangu nga koo jënd nangam rek ci dig sàngam loolu ba tey baax na jërëjëf Mbacke xam naa ñu dem ci wàllu wird kii mu ne sooy def wirdu maaxuus wala ngay jàng xasida lan nga ci war a yéene waaw yéene ji de moom mooy sakku ci ngërëmul yàlla mu yittee murit moom jenn la war a doon mooy sakku ngërëmul yàlla ci lépp bu dee xasida yi nag ak wirdu bi moom am na fu sëñ bi wax ci mbindam wax ne maanaam man nga ci yéene jegeñ lu suñu borom maanaam jegeñ lu suñu borom jege koo xam ni dalay jariñ te du la lor ak yéen demee waaye loolu wax ko ci wirdu maaxuus waaye wirdu yëpp la wax xasida itam am na lu mu ci wax foofa waaye loola maanaam benn la ci li ñu war a yéene ndax waxaat na ci yeneen i bërëb yi yeneen i mbir itam yéene nag moom li ko tënk lépp daal mooy bu dee wirdu bi moom xam nga tudd yàlla la nga am yéene tudd yàlla dégg nga te sàkku ci ngërëmul yàlla ak def ko ak jaamu yàlla itam waaw koo xam ni itam noonu sëñ bi wax jegeñ lu suñu borom jege koo xam ni da lay jëriñ te du la lor yu mel noonu lañ ci yéene la jërëjëf Mbacke xam naa beneen bi tamit ci wàllu wér kii mu ne wér de xatam dañuy wax ne dañ koy commencé waaye kenn du ci yam mu ne ndax loolu dëgg la mbir xaatim waaw loolu de sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci boobu moo ko wax moo wax ne kii tàmbali mën na koo tàmbalee xatta yaqwa wa yataraq ba keroog muy dëgër dox tuuti nee na bu dëgëree dox tuuti nag waa nag lañ ciy déggee mooy waa mën naa dem ci xafif mbaa kaamil ndax boo ko yoree foofu niyaabatan anil kabiri loolu la wax maanaam daa wuutu xafif ak kaamil bi ne moo tax ci waxtu xafif ak kaamil nga ko yor bu fekkee moom kese nga yor danga ko def ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan boo demoon ba yor xafif nag xaatim dee su ko def ba ginnaaw tisbaar ak ginnaaw takkusaan ak ginnaaw timis ak ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan waaye ginnaaw tisbaar nga ko def ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee moo tax kon diirum nga ko yor moom kese moom daa wuutu yële loolu la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ci tontu bi mu tontu sëñ Moor Jooja Faal loolu la ci wax loolu am na mbindum sëñ Mat Lamin ci moom am nañ ko ci jërëjëf ñu ñëw ci wàllu daayira mu ne ndax gënul maanaam ñun ci suñu daayira yi raw fii ci dëkk bi suñuy wax ñuy wax tubaab wax français ngir mën a gën a ñi nga xam ne dégguñu wolof ñu mën leen a ñu mën cee jariñu daal ak ci lislaam bi ci yoonu sëriñ bi daal. waaw mais nga ko léegi loolu de moom bu fekkee yéen ñi fi ne ñëpp dégg ngeen tubaab bu fekkee ñi fi ne ñëpp dégg nañ français loola moom lii gën mooy ngeen wax ci te am na ñoo xam ne dégguñu wolof nga xam ne bu ngeen di wax wala duñ bokk loolu moom ngeen wax français moom moo gën. ah loolu la jàpp de ginnaaw yéen ñëpp dégg ngeen ko maanaam tubaab yi dégg nañ ko dégg ngeen ko te tubaab yi am dégguñu wolof te yéen dégg ngeen bu ngeen di wax wolof xam nga du ngeen leen ci boole xam nga
wala boog ngeen wut koo xam da koy tënk lu ñu wax bu ñu waxee ab diir am ku ñëw tënk loola ndax ñu bokk ci xam nga ñoom it ñu ngi ñëw bokk ci noonu waaye bu fekkee dañ fi wax loo xam ne kenn duñ xam li ñuy wax xam nga loolu nag mën a dugg sax ci li ñuy wax najwa suñu borom da koy aaye innama najwa ni ko suñu borom waxee wax na ne mina sheytaani najwa moom mooy déyante ñett ñu bokk ñu toog ñaar ñi déyante te kee xamul ci la ñuy wax dara loolu lislaam da koy aaye xam nga moo tax kon moom loola moom bu mënee nekk wala bu am ku koy tënk daal loolu moom baax na ci moom waaw ndax xam nga léeg-léeg suñ mbokk yi nekk ci yeneen nationalité moo xam fii ci réew mi wala réew yu bare bari da nga ko fi seetlu am na ñoo xam ne dañuy dugg ba mu yàgg dañuy ñëw ba mu yàgg sax nga gis doo leen gisati ndax yéen li ngeen def xamuñ ci dara boole wuñ leen ci daal man noonu suñu bopp la ñuy waxal moo tax loolu moom lu mat a lijjanti la ci daayira bi fexe ba ñooñu ñu bàyyi leen xel gën leen a maanaam ñu fexe bañ bokk daal ci liggéey bi ak ci mboolem li ñuy jëf lépp waaye loolu mën ci ñàkk moom waaw jërëjëf ñu dem ci wàllu julli kii mu ne soo tëddee nelaw ba fajar nga fàttaliku ne julli woo timis ak gée nee na noo koy fayee kooku da nga daal jóg rek daal tàmbali julli moom loolu la gaaw julli timis teg ci gée doog a ñëw ci fajar gi noonu ngay def bu soobee la jërëjëf kii mu ne ci heure d'été comme fii ak ci kanam fii ak xëy na 21 jours bu été bi guddee daanaka diggante timis ak gée gi dañuy écart dafay xaw a bari maanaam masalan bi ngeen julli timis 21h30 waaye gée gi mën naa jege minuit maanaam day da koy gi mu ne ndax bu ñu jullee timis 1 heure de temps après di nga dem mën ngaa julli gée ngir bañ a xaar ba minuit fekk ci gi waaw loolu nag man daa man xëy na waa ji ki koy laaj mën naa am da ko déggoon ci man wax daana wax lu mel noonu waaye loolu ci réew ma nag la war a bat ndax réew ma moom diggante timis ak gee xam nga ëppul waxtu waaye mel na seen réew yi wuute na loolu moom daal bi ma ñëwee sedd naa ko am na wuute léegi nag nattukaay yi yow moom gee gi moom nattu ko ci nattukaay yi rek mooy application yi bu mel ne sëñ xam sa ñoom ñi bii mu ñu def nii ifaada nga xam ne tey dana wax waxtu sangam la ñuy julli nattukaay yooyu nag maanaam li tax ñuy wuute mooy ni ñuy sukkandikoo ndax ñoom jant bi lañuy xool waxtu wi muy soo ak waxtu wi muy fenk ci dañuy natt fajar gi ak yooyu moo tax muy wuute waaye koo ci ànd rek am ñoo xam dañuy def dañuy wax 6 degré am ñoo xam ne 17 am ñu def nangam 18 waaw léegi loolu nag sukkandikukaay yi moo wuute moo ci wuute waaye xam lu mel ne am na ci ñoo xam dañuy def si xam sa li nattukaay yi li ci ëpp daa gën a jege li sëñ Mbàkke Buso jàngale waaw moo tax loola muy boobu muy beneen rek application beneen boo jëfandikoo baax léegi nag nii nga wax ne léeg rek maanaam boo gée gi ak fajar gi day dem ba léeg-léeg bu dee jamono yi fi nekkoon daaw day gën a tuuti maanaam mën naa dem ba ñetti waxtu du kopp waaw loolu moo tax ñu bari daa ko laaj waaye nag waxtu moom dee su ko julli te jotul xam nga ngay bàyyi ba mu jot rek nga julli boo fi nelawee itam saa yu yeewoo rek nga jóg julli ñu bokk jërëjëf waaw mu ne waaw kii mu ne bu waxtu julli jotee nee na ndax day gën nga jug rek maanaam yow nga julli yow dong même bu fekkee mbooloo maanaam ci amoo mbooloo si ginnaaw wala nee na ndax li gën même bu fekkee waxtu jot na nga xaar ba mbooloo mu ñëw ngeen julleendoo julli mbooloo wala bu jotee rek yow même bu dee yow dong rek mën ngaa julli daal. waaw mbooloo kay moo gën julli mbooloo moom moo gën julli mbooloo moom moo gën moo ëpp doole moo ëpp solo itam yonente bi wax na ne ëppee na julli kenn ñaar fukki dégg nga daraja ak juróom nangam juróom benn wala juróom ñaar kon julli mbooloo moom boo ko mënee am moo gën julli mbooloo ak julli jàkk nag bokkuñu maanaam jàkk da caa gën waaye julli mbooloo moom boo àndee kenn wala ñaar wala ñett rek ngeen julli def ngeen julli mbooloo jërëjëf waaw ba tey ci julli wala mu jege ko mu ne ni ñu nekkee ci dëkk bi nga xamante ni bërëb yi ngay liggéeyee daanaka mënoo faa julli ba donc doo julli ci waxtu ba tey ci tamit bu dee ci soxna yi nga xam ne ñi muuru fa ñu nekk tamit mënuñu faa muuru mu ne loolu nan la ko lislaam gis daal maanaam lépp loo dem ba daal ba xam ne lii mënoo ko moom nga xam maanaam dañ laa gàllankoor ba mënta ne loolu moom da ngay bàyyi ba mën ko rek loolu rek la
ndax bu dee fii moom xëy na daaw maa ngi ko doon wax man moo fi ñëwagut yu bare bari boo ko masa bu ñu ko masa wax ci fiq da nga jàpp ne maanaam loolu gaa yi dañoo bëgg lu yomb waaye fii dafa am lu diine ji tëddee dafa am réalité boo xam ni bokkut ak tey suñu réew yi mooy du fu la neex jullee du waxtu wu ne itam nga mën a julli ndax am na bërëb yoo xam dañuy aaye ku fa julli masalan fii nag tey moom da ngay bàyyi bu waxtu jot bu waxtu jotee saa yu njëkkee mën a julli rek nga julli saa yu njëkkee mën a julli rek nga julli am na nag julli maanaam toog ci oto di julli wala ci avion wala lu mën a doon am na ñu ko def waaye bu dee fiqu Maalik moom daa mel ni maanaam loolu ci naafi la dañ ko gën a maye waaw teewul nag mën naa nekk ndax fo bronxon bi mag yëpp daga nañ ko waaye bu mën nga bay daal saa yu njëkkee jàpp na nga julli xam nga yuridullahu bikumul yusra loolu la suñu borom wax maanaam suñu borom lu jàppandi képp la bëgg ci yéen bëggul leen a indil jafe-jafe maa ja'alallahu alaykum fi diini min xaraj yaakaar naa loola bu dee soxna itam noonu soxna itam moom muuru gi li fee ñi ngi koy man moom moo gën ndax farata la maanaam muuraayu jigéen loolu farata la ci lislaam mënta ñàkk waaye nag bu demee ba am gàllankoor ndax liggéey bi muy liggéey xëy na ci la dundam aju maanaam bu ko bàyyee mën na tumuranke ci lu mu lekk mbaa mu naan foofu wala fu mu dëkk boobu na wéy ca liggéey ba tey jéem a seet pexe bu mu def rek mbaa xëy na boo musóoroo xam nga lu duñ ko bañ yaakaar naa musóoroo xam nga moom muuru sóore wuñ tuuti def pexe yooyu boo fa génnee rek daal di jëlaat sa muuraay dégg nga ba keroog nga am beneen liggéey nag boo mënee am beneen liggéey nag boo xam ne tey da nga fa mën a muuru te kenn du la aaye loolu moom moo gën. jërëjëf ci yi dafa jëm ci divers maanaam génn ci tamit muy ne dafay laaj ne ki nga xamante ni dafa am àndandoo bu bon maanaam dafa mel dafa ànd ak rab bu bon mu koy def lu bon di ko mel ni lu koy toxloo wala muy mooy yàlla wala maanaam xeet yu bon daal mu ne ndax mu ne loolu lan mooy àtteem ci lislaam. waaw rab moom mooy ni wala fi bu ñu ko waxee jinne lañ ci wala seytaane te bu dee jinne mooy jinne ju bon rek jinne joo xam ne gëmul yàlla te jinne yi daanaka seytaane seen cosaan jinne la xam nga jinne nag rasulullahi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yajri min ibni aadama majra dami mooy seytaan daa mën a dugg ci sa biir yaram bi di dox ci sa deret ji ni muy dox ci sa biir noonu da ko man waaye loolu nag kim ko man mooy ku gëmul yàlla pas-pas bu dëgër boo ko amee fi ne du am ci yow accès sa xol itam bu dee mi ngi tudd yàlla dara tudd yàlla googu am leer gum ci def leer googu ba tey seytaan ñimewu ko fi ne boo tuddee yàlla day daw moo tax na kooku moom na gën a taqoog mbooloo mi di dégg nga ak ñi nga xam ne ñu baax lañ tey jëf lu baax te ami dog di julli fonk zikr itam moo xam ne dul maa xuus la wala xasida yi wala dara yooyu bu ko defee diir bu néew mën a teqali ko moom buy tëdd itam mu léemu booy dugg ci wanag itam nga jàng ñaan giñ ciy dugg waaw booy dugg ci wanag loo war a wax a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi ar-rajisi najis ash-shaytaani rajim ndax dañoo xam ne seytaane yi buñ nekkee ci kër bërëb boobu daanaka mooy seen wàccuwaay mooy wanag yi moo tax boo fi dugg da nga war a wax ñaan googu loolu mooy da ngay musul seytaan fi ne lay tekki allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi ar-rajisi najis ash-shaytaani rajim boo génnee itam nga sant yàlla alhamdulillahi alladi adhaba anni al-adha wa afani ñaan yooyu dañ koy woyofal waaye lu am solo la waaw ndax seytaane foofu la lay xaar ci wanam nga xam nga boo ñëwee bu fekkee tudd nga baat yooyu nag musul nga ci moom du am ci yow accès xam nga waaye boo ko deful dafay ne di la jax-jaxe ak yéen a demee kon buntu yooyu ngay feex ba fatt fi ne tey am na loo xam ne moom lu am solo la mooy yonente bi daa xam ne bu timis jotee maanaam fenêtre bi bul bàyyi porox ndoll ndax porox ndoll yooyu fi ne lay jaar fi ne seytaane boo tëjee bu néeg bi du fi mën a agsi waaye boo ubbi fenêtre bi mu jaar ci loolu moom man dama ci am tajriba boo xam ne maa dem ba gis ne seytaan loolu lu wér-wér la boo tëjee moom du ñëw moom waaye boo ubbee maanaam mën naa jaar ci porox ndoll ñëw moo tax yonente bi daa xam ne bu timis jotee da ngeen tëj kii fenêtre kii kër gi dégg nga ak yéen a demee bu dee ci mbedd mi itam maanaam ci ruq yu xat yi foofu la ñuy dëkk ñoom jinne yi diggante porte lampe ak kii bi moom boo gisee mag ñi daal nañ ko aaye tey boo fi jaaree man nga fil ak xaleem wala dara moom it mu topp la di la sonal lu mel noonu mën a nekk xam nga ñoom yaraakum ñu ko waxee min xaysu laa tarawnahum yaraakum huwa wa qabiluhum min xaysu laa tarawnahum maanaam ñoom dañuy gis duñu gis te dañoo bokk dëkk fi ne diggante porte lampe bi ak miir bi rek mën nañ ci def dëkk boo xam ne dana ëpp fii ba Paris fi ne dëkk bu mag ñu def ko xam nga boo fi jaaree nag mën ngaa rajaxe dara
loolu dañ ci am ci réew ma ay yoo xam ne xëy na du aja net li waaye tajriba te ko wane moo tax nag yooyu ngay moytu rek te gën taxu mbooloo mi te gën a fonk tudd yàlla ak moytu àndandoo yooyu loolu moom njëlbeen gi da nga ci jihaad ak sa bakkan ndax mën naa metti ci yow xam nga nit ki bëgg ay tux ak yooyu fi ne tey loolu ngir jekkee ki bàyyi ko du ko yomb waaye da ngay ànd ak mbooloo mi te gas sa bakkan di jihaad ak sa bakkan di ko moytu sa gën kattan gër ngay tax di ko moytu ndax bu dul loolu mën na la yóbbu fu gën a sori mën na laa dem ba dëkkee sa jëmm fi ne téye sa làmmiñ wi di wax ci saw tur waaw loolu yàlla ci yàlla musal te loolu lu bari la jamono benn bari na ñoo xam ni maanaam seytaane moo leen dëkkee yàlla ci yàlla musal ni seytaan di dëkkee ni nag noonu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam di dëkkee doomu aadama itam xam nga loolu gaa ñi ñoom nangu nañ seytaan rek waaye su nanguwuñ rasulullah noonu lay defee sëñ Tuubaa noonu lay def mën naa nekk ci sa xol nekk ci sa jëmm mujj di sa làmmiñ la sëñ bi dëkk Ndar lu mu wax nee na bu ma waxandeem bu ma ubbee may làmmiñam waxande laa wuñ tëji wax waaw bu ma ubbee may làmmiñam bi ngoog li ma jërëjëf Mbacke kii mu ne nan la ñuy nootee sa bakkan ba yenn sikki yi nekk ci yow mën a dégg. waaw loolu moom li ñuy wax jihaadu nafsi moom jihaadu nafsi nag Sëñ Tuubaa daa giñ ci yàlla ne hada la amri al jihaadul akbaru giñ ci yàlla ne mooy jihaad yi gën a mag mooy da ngay jàmmaarloog bakkan bi ak sa bopp yi nga xam ne neexut yàlla moom nga dogu ci ne lii moom du ma ko def xam nga bakkan moo gën a doy waar fi ne seytaane ne Cheikh Abou Yazid Bustami xam nga daa mës a gis Iblis ne ko doomu aadama yi de man li may tooñ xam naa boo liggéey moom bu ma fayoo ndax nee na lu xew rek man lañ koy ji fekk am na ci loo xam ne xam nga sa bakkan la maanaam Iblis seytaane du insister ci ne faaw nga def mooy yàlla gi bakkan moo insisté moom moo naan la tey jii faaw nga lekk sàngam nga ne duma ko lekk naa tëdd mu continuer ne la faaw nga lekk nga xam ne balaa am jàmm moom da ngaa jóg dem wuti xewal googu lekk wala mun la faaw nga seetaat nangam ngay bañ lu mu naan la faaw nga seetaat ko faaw nga xool li nangam bala mu la bàyyi da nga ko doog réussi maanaam seytaane moom yittee mooy nanga mooy yàlla boo deful lii bu la def loolu yi boo lankee mu def loolu leneen waaye bakkan nag moom mooy insisté ci ne faaw nga def lii bakkan boobu nag da ngay jihaad ak moom jihaad bi nag la ci jiitu mooy sëñ bu mag bi dafa wax ne da nga koy sëf lu ko ëpp doole ci jaamu yàlla da nga am dog yoo xam ni lu bakkan bi tayel lu mu wane ak tayel itam faw di nga ko jàngam waaw maanaam bakkan mën ngaa jóge ci liggéey mën la tey dangaa liggéeyoon ba sonn sëñ bi lii yàlla tegu la ko tëdd nga nelaw nga ne naa tëdd nelaw boobu nag da ngay bañ nag ne ko nag yàlla ma ko teg nag te lii maa ko jël sa bopp gàlloo ko nisir ko moo tax faw ma jàng ko fi ne boo tàmbalee jàng mu ne la sëñ bi maanaam guddi na te suba da nga war a xëyaat léegi nag gaawal ko jàng mu gaaw mu la ko lay dugg yow wala mun la jàngal genn wàll gi bàyyi ci des ba ëllëg yooyu nag foofu nag la jihaad ji ne maanaam jaamu yàlla yooyu bu yàggee mooy tax bakkan bi nooy nem mooy mujj itam bakkan bi day mujj bëggug yàlla moo di bëggam nga xam ne duutu doyal ci yàlla lépp lu yàlla bëgg rek loola moo koy neex lu dul yàlla da koy soof waaye fii muy nooy moom faaw nga jànkoonteeg moom bu wér a wér a wér ne da ngay dem ba fajar jot nga bëgg a jug julli mu ne laa sëñ bi dangaa war a liggéey ci kanam léegi nag boo teeree jug temps bi day gën a léegi tëddal tuuti rek boo saa yoo jógee jug mën a dem liggéey waale nga xam ne bëgg na laa xañ fajar te fajar yonente bi nee na ñaar rakkaay yi ngay julli ci fajar googu noonu moo gën adduna ak li ci biiram waaw mboolem li ci adduna bu ñu la ko dajaloon jox la ko ñaar rakkaay yooyu la nga ci amee moo ko ëpp solo moo ko ëpp doole fuuf moo ko ëpp xam nga loolu nanu la ko xañ te fajar la ñuy séddale wërsëg yi fi ne bu ñuy séddale malayka yi séddale ci bis bi noonu la yonente bi wax ci xadis maanaam waxtu wala ñuy jug di xool buñ la fekkee ngay nelaw dañ naan sa waaye naan ko bàyyi ba del si waat ba xam nga bés ba moo tax nga xëy lijjanti yi ngi lijjanti yëpp te doon laaj bi sax mooy laaj bi moo doon laaj bi waaw mu ne nit ki na lay nootee bakkan waaw bakkan moom noonu nga ko jànkonte rek te bakkan moom du nooy du dee itam day dem ba giim nag ba dootu dégg ab yëngoom waaye njëlbeen gi lépp loo def ma nga ca te dana ca wut dara dana fex ba ngistal tàbbi ci wala yu demee moo tax bakkan waaye nag boo góorgóorlu fi ne tey boo amoon dog bu sax rek ay at yu néew rek wala maanaam mi ngi aj sa dox nam doxe rek fi ne da ngay jekkee ki bakkan bi day giim dootu dégg ab yëngoom lépp looy defati yàllaay tax doo ko bàyyi xel sax doo day mel nekku fi waaye nag waxtu wu ne mën na del si waat nag bakkan moom loola tax mu jafe xam nga Sëñ Tuubaa mu baax mi ba nim dikkee njaareem
sëñ Basiru nee na bis dañ ko defal njar moo xam ne junjeer la def ci suukar seral ko boole ci indil ko ñu ko indee mu guux ci benn guux daal di teg nangu ci naanat te suba sa nee na ñu defalaat njar mi indil ko mu ne leen nag maanaam nañ ci dolli ndox mu jël ñu dolli ci ndox ba nga xam ne kenn xamatul lu muy nuru mu ne leen bakkan bii lay bañ a tàmmal loo xam ne ëllëg du ko mën a teem te boobu kat dem na ci géej gi ba del si ba ñëw jareem te teewul ma ngi bàyyi xel bakkan bi moo tax bakkan moom kenn du ko wóolu da ngay amul dog maanaam ñett kon ma daanal ci loolu ma ñett moo koy tax a nooy da nga koy sëf lu ko ëpp doole ci jaamu yàlla ba noppi nag waaw di sukkandikoo suñu borom itam tubaar ko tax la dégg nga am na ñetteel bu ñu wax sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy waxam ji moom moomu ko te fàttaliku waaye xëy na dana ñëw sëñ Mat Lamin da wax ne li tax a àgg ñett la mooy yenu la nga àttan tey doxee na nga mane tey sukkandikoo suñu borom tubaar ko tax la maanaam bul jël lu ëpp jëlal dog boo xam ne yem na ci yow dégg nga bu doxee na nga mane mooy tey bul jëkkee rek gis keneen nga ne kee moom naa ko copier déedéet yow nekkal sa bopp rek dégg nga ndax nit ñi bokkuñu xam nga dégg nga te sukkandikoo suñu borom nag waaw xiif moom bokk na ci li nga xam ne tey Sëñ Tuubaa nee na mooy kaso nag bi nga ko mën a tëj moom bakkan moom li tax mu nooy dëgg-dëgg mooy di ko xiifal mooy di néewal ak lekk te loolu moom daa baax sax ci wér-gu-yaram xam nga di néewal sa lekk al juuxul wasat nag xiif bu dëgg doomu xam boo tiibee ndab li moom du bëgg a bàyyi waaye yaa naa ko nag boo amee ab diir nga ne ko nag nan yem foofu te murit moom noonu la daa doxee xam nga murit moom ak lekkam du bari waaw njas nee ma gaañ ñi dañ koy tooñ ne ko sañu ama nee na maanaam malayka yi waaye loolu Sëñ Tuubaa ko xam nga wa axbaru anna malaikal jalil tabki alal muridi in kaana akul maanaam Sëñ Tuubaa nee na malayka yi buñ gisee murit boo xam day xewul lu bari nii maanaam dañuy jooy di jooy ngir yërëm ko ndax xam na dañu xam ne kii du gaaw a am li muy sakku ngok jërëjëf waaw loolu moom sëñ Mamour dégg na ko ñu wéyee la rek incha allah waaye kii mu ne ndax nit ki saa bu defee lu bon lu maanaam defee lu sunu borom tere ndax nee na seytaane ko def loo waaw loolu moom dugg na ci laaj ba moom seytaane léeg-léeg mu def loola waaye ni ngay xàmmee li la seytaane digal mooy seytaan du insister moom dalay wax ne tey maanaam waxal lu amut soo ne du ma wax lu amul mu ne la dégg nga ngistalal boo ne ngistalu mag mu ne la nawal jëf ji yu deme noonu la maanaam da lay digal lii boo noppee loolu mooy xutuwaatu seytaan laa tattabiu xutuwaati seytaan maanaam moom lu bon lay digle moom du digle lu baax bakkan nag moom mën na laa digal loo xam lu baax lay doon mooy yii dagan nii waaye dala cay xaabaabab loo wala mu loo xam daa dëppook moom ci bànnee xam lu mu bëgg rek daanaka ci la lay suub te bakkan moom day insister moom faaw dañ ko def lii moom waaw noonu loolu la ñu wute jërëjëf kii mu ne jullit bi nga xamante ne dafa nekk ci ay jafe-jafe nee na ci lan la mën a sukkandikoo ngir muñ jafe-jafe yooyu kooku ci yàlla rek lay sukkandiku yàlla rek yàlla moom mooy xaritum ab murit maanaam murit dëgg-dëgg day jàpp yàlla xaritoo ko def ko maanaam koo xam ne tey lépp lu ko jaaxal rek mu dellu ci moom waaw maanaam suñu borom moom mooy ki nga xam ne moo mat a jàpp ndax moo la gën a yërëm sa ndey fi ne ni mu la yërëmee fi ne moo raw ni la sa ndey ji yërëmee xam nga jooju yërmande sëñ bi tekku loolu yonente bi moo ko wax lallaahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha dégg nga maanaam yàlla li ngay njëkk a xam mooy benn da la bëgg maanaam bu la bëggoon doo feeñ ci jëmm ci dund gi nii maanaam xéwal gi njëkk ci doomu aadama mooy feeñ gi nga feeñ ci dund gi di doomu aadama ñaareel bi mooy ba nga juddoo ba léegi nag mi ngi lay defal xéwal fi ne nooyi gi ngay nooyu xéwal gu rëy rëy la bët yi ngay xool nii dara gënu koy xéwal gis gi nga gis noonu dégg nga am gi nga am ak maanaam ak njaboot gu baax ngay ànd ak ñoom am bërëb boo dëkk yooyu yëpp ay xéwal la sëñ bi guddi jot rek nga mën a tëdd nelaw loolu sëñ bi da mooy xéwal gi gën a rëy am na ñoo xam ne mënuñoo nelaw xam nga doom bu ne mën nañ ko naan te duñ nelaw am ñoo xam ne tey bala ñoo tuur ndox dañoo dem hôpital xam nga
ñu defal leen ñu tuur ndox maanaam xéewal yi nga am yow maanaam daa ëpp lii ngay jàmbat moo tax yow da ngay muñee lii la suñu borom def te xam ne lii maanaam suñu borom ñëpp lay nattu xam nga wax na ne xasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun maanaam doo ñëw rek ne gëm naa suñu borom bàyyi la noonu déet faaw mu nattu la waaw nattu yi mën naa doon lu ne mën naa doon sax nit ñi ci boppam mu def ci seen xel maanaam ñu ñaaw ci yow njort wala ñu lay waxal ay wax loolu nag lam ciy xool mooy jaal naa baadakum li baadin fitna atasbiruun day xool ba xam da nga muñ boo fi nekkee toppante nit ñi ak ku la wax nga wax ko yàlla da lay bàyyi ak ñoom Sëñ Tuubaa mu baax ma dara wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma moo tax ab jullit moom du ñàkk yaakaar mukk dafa am sëñ Mbay Jaxate bayit yu am solo yoo xam ne dama xamul fu ma ko amatee waaye yooye moom dana baax ci waaw man ngaa àggale bu ko defee xëy na ko si jërëjëf kii mu ne nan lañuy doxee ci sellal sa xol ba di ko xiirloo ci jaamu yàlla ci waxtu wu ne waaw nan lañuy doxee ci sellal sa xol ba di ko xiirloo ci jaamu yàlla ci waxtu wu ne waaw sellal sa xol ngir waxtu wu ne nga mën a nekk ci bëggug suñu borom tabaaraka wa taala loolu daa aaje li ñuy wax tërbiya ruuxiya mooy tazkiya lañ koy wax ci da ko alxuraan tudde loolu nag lim laaj mooy nga jëkke tuub jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala te tuub googu it nga am ci dog bu sax dégg nga loolu mën nga ko amee ci xaside yi wala boog ci astaghfirullah alazim wala sayyidul istighfar sax allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk wala xeet istighfar boo man rek astaghfirullah bihi bi bu am solo la ci wàllu istighfar am na ci mag ñu daa wax ne iblis sax bu ko jàngoon moom suñu borom mën na koo jégal iblis du ko jàng xam nga ndax moom ëppale na ba moom loolu moo tax kon faaw nga am dog ci jéggalu yàlla ñaareel bi tam faaw nga am dog ci salaatu al nabi bu fekkee da nga bëgg xol bi leer xam nga istighfar mooy raxas mboolem sikki yeeg tilim yi salaatu al nabi nag mooy leer gii leeral xol bi nag laa ilaha illallah nag mooy duy moom day duy laa ilaha illallah wala allah wala yu demoon loolu moom moom mënta ñàkk moo tax am loolu nag yëpp daje na ci wirdul maaxuus daje na itam ci xasida yi moo tax kon amub dog ci tudd yàlla mënta ñàkk te jihaad ak sa bakkan waxtu wu ne te di moytu lépp loo xam ni lu yàlla aaya la nga di ca moytu sa kem kattan lépp lu mu digle nga di ko def sa kem kattan loolu boo ci saxee diir bu néew rek loolu nag la ci gën a gaaw mooy wutub sëriñ loolu moom moo ci gën a gaaw doon sëriñ moom yombatul ci jamono ji waaye da ngay seetantal ba gis ku la doy bu wér-wér rek nga ànd ak moom loolu xëy na boo ànd ak moom dog yam lay jox dana ko jëlee ci Sëriñ Tuubaa te loolu moo gën a gaaw nag ci raxas xol ak defar ko ak yi ni demee. jërëjëf xam naa de ndax dafa mel ni ci am na ay questions yoo xam te yi dañu day jóge ci internet bi te xam naa ni xëy na ñu koy suivre en direct la yu mel noonu xam naa ne xaw nañoo bari ñu ciy jéegalu nag dinañ jéem a kii nag waaye ngir bañ a guddee ndax comme salle bi faaw ñu ciy fi daal waaw ñu wéyalaat tuuti ci question yi rek xam naa lii dafa jëm ci wàllu xaside yi mu ne nan la ñu war a wormaalee xaside yi nee na nan ak aussi nan la ñuy def ba mën a jariñu dëgg-dëgg ci xaside yi nan lañ koy wormaale ak nan lañ mën a def ngir jariñu ci waaw xaside yi moom da am ne tegg ni ñu koy jàngee tegg ni nag da ci njëkk mooy nga laab te bërëb bi nga toogit laab nga toog benn bërëb boo ko mënee jublu penku te itam teewlu itam ànd ak teewlu bañ a nekk di diglu dara wala leneen ci diir bi nga koy jàng boo mënee njëlbeen gi nga njëkk a teewlu sëriñ bi sa ko istimdaat ci moom mooy tëbb ci moom loolu dana la dimbali ci seytaane ak xalaat yu doy waar yi du ko rotul sa xel loolu ni ñu koy defee ci wirdul maaxuus noonu la ñu koy defee ci xasida yi boo defee loolu na nga tàmbali jàng te jàng gi boo xamee li maanaam yi wax baax na boo ko xamul it nga aj sa xel ci Sëñ Tuubaa rek bañ koo génn loolu nag day aaje kon nga wut dog bu limité xam nga boo bëggee waxtu na ngay jàng loolu doo ko mën mooy tax ngay ànd nga di ko booleeg xewlu yeeg naan ak kafe ak lu ne nga bëgg ko booleeg moom te xam nga loolu ënt ak xasida moom tudd yàlla
tudd yàlla nag ki koy def mi ngi jataay ak suñu borom ana jaliisu man dakarani maanaam boo tàmbalee rek suñu borom mi ngi ñëw di teewlu ànd ak yow jataay bi loolu nag suñu borom du fi ñëw ba noppi nag ngay jël kaasu café di kii ak di wax yeneen xam nga loolu duy teggin xam nga waaw kenn ku ne ci noonu ñi fi ne tey boo doon nekk ci bërëb ba mu yàgg Sëñ Tuubaa mu baax mi ñëw ci yow xam nga doo ko fi bàyyi di wax ak ay gone yeeg ku ne nga foog moom loolu day xam ne yow yitteelu ko xam nga yam ci bu set te suñu borom moom boo tàmbalee ana maahu ida dakarani loolu xadis bu wér la mi ngi ci Buxaari mi nga ko waaw naa def na dernier question ci wàllu xasida yi waaw kii mu ne murit bi nan lay mën a def ba mu am di mu xasida bu muy matal bés bu nekk nan lay def waaw mu ne murit nan lay def ba mën a am li mu xasida bu muy matal bés bu nekk loolu kay amutu yoon moom da ngay daa tàmbali tey jii rek wut dog boo xam ne da ngay doog ci ne bis set ma jàng ko ne moom bis set nuuru bii moom danaa ko jàng bis bu set jàng ko tey jii bu suba boo wàccee loo sonn itam nga toog jàng ko dégg nga ginnaaw boo jullee say farata ba noppi bu ginnaaw suba it noonu loo sonn ak réunion yeeg day rek lu mu xat-xati teewul nga jàng ko maanaam bis set da ngay fex ba jàng ko ndax xam nga dog yu mel noonu sax ki moo ci am solo fi ne tey li mu bari man ngaa jàng noonu lu bari xam nga waaye li ëpp solo mooy nga saxal dara dinaa koy misaal lu bari ci siwoom ndox bu rëy boo ko tuuroon fii du def jeexit xam nga ci peron bi waaye boo ko bàyyoon muy toq bu yàggee rek nga gis mu am jeexit leeru xasida yi def noonu la bu yàggee boo ko yàggee jàng leer gi day sax ci sa xol te jëmmi xasida yi nga xam ne tey mbindeefam suñu borom la mu suñu borom sàkk ba ko Sëñ Tuubaa waxee ndax kaddu yi ni ngeen ko xamee rek loolu lu leer la ci sariya mooy kaddu koo wax rek am na baat am na jëmm joo sàkk kaddu yëpp ay jëmm la xam nga wa wajadu maa amilu xaadiran yow man xëyam da ngay fekk jëf yooyu yëpp teew ci sa kanam ilayhi yasaadul kalimu tayibu wax boo ko waxee xam nga day yéeg gis nga boo waxee ab safaat lu dëgg xam nga day yéeg ba aras moo leen ana kisbatu fulaan man la diw sàngam wax te li mu la te nitul du wér nga xam ne mu amee jëmm ju ñaaw kaddu googu nag xam nga nit yàlla yi moom la ñuy gis léeg rek booy wax ak ñoom ci la ñu xamee li nga wax dëgg la wala dëgg ndax dañu am jëmm yu rafet am jëmm yu ñaaw a ñaaw boo gisee ma lay yonte bi wax ne am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee te wérul maanaam malaayka mi lay doon bind sa jëf yi dana daw 2 mètre ngir xeeñaayu di génn sa gémmiñ loolu nag day xeet day nit yàlla day kii léegi nag moo tax Sëñ Tuubaa ba mu waxee xasida gi jëmmi leer la yoo xam ni wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika déedéet am na fenn wax ne bi kutubin laysa tarim anwaaruha maanaam laysa tarim anwaaruha aw déet wajaal tawaalif yi anwaaran moo gën a firnde li ñuy wax ni maanaam jëmmi leer la anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuri léegi nag jëmmi leer yooyu nag jëmm jooju nga xasida gi nag boo taxoo ak moom it day mujj dëkk ak yow sax fi sa xol waaw loolu lu am la xam nañ ci ay mbir yoo xam ne xëy na du su ko mën a wax mi nga ko waaw foofu la yem laaj yi wala des na xanaa ñëwal ci ñetti question kii ñi mënta ngeen jéggal ñu nag xam naa ni wala bu noppee ñu jàllale ko sëriñ bi nag bu tontoo rek ñu yónnee ko borom laaj yi insha allah rabbi waaw kii nee na dafa jékki-jékki rek mën a tudd a julli fajar te mu xam ni lu war la nee na loolu loo ko ci baaxee ngir mu mën di yeewu loolu de mooy nag mooy li ñu wax léegi rek nga jànkoonteeg bakkan bi rek bakkan bi moom du bëgg ngay jug ndax da lay wax ay lay yu bare bari ak ay ngant da ngaa war a liggéeyee temps bi kii teg tey da nga fay yentu nangam ak nangam biig da ngaa guddee tëdd lu ne da day wax yàlla tegut kenn du mënut yàlla moom buur bu baax la bari yërmande lu ne da lay indil yooyu yëpp nag da ngay fexe ba juyoog moom xam nga waaw ndax julli fajar daa am solo ne julli fajar moom sëñ bi daa am solo lool fi ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne bi mu demee rañaan ca kaw bi mu demee ca asamaan sa rañaan xam nga visité na àjjana visité sawara waaye dañ ko wan jëmm joo xam ni ay jëmm yoo xam dañoo toog fi ñu toog ni ponkalam montagne moo ñëw dal seen bopp bi ñu yuuxoo bopp bi tasaaroo dara di jaar fee dégg nga yax yi jaar fee lu ne jaar fee ba mu tasaaroo waa ji yuuxu ba fa baatam yam ñu dajalewaat jëmm ji ba mel na meloon montagne bi yéegaat ñëwaat ne ko tëll dóoraat
maanaam bu tasaaroo bu bopp bi tasaaroo lu ne jaar fee mu yuuxoo ba nee na montagne bi nee na ñu defaraat bopp bi ba mel na meloon montagne bi yéegati ñu waat del si waat nga xam loolu la ko toppoo yonte bi laaj kii ko mu doon mu ne kii de moom da dawul julli fajar da dawul julli fajar ba tax nag daa mat di wut da ngay wut ab kii luñ ko waxati réveil ngay wut te bu sonee nga bañ ko fay xam nga loolu xam am na ñoo xam ne dañ def réveil waaye bu sonee ñu fay ko ñu koy bañ a fay ak yeneen demee ak loolu rek la wala boog nga wax bu fekkee ne tey dangaa nekk ak tey sa soxna wala sa borom kër xëy na am na ci koo xam ne muy gën a mën a teel yow boo ko waxee mu yeela am na ñoo xam ne tey bu ñuy nelaw fi bërëb bu lépp fayee lamp bu lëndëm kër yi si moom duñ yeewu loolu jar na sax nga fay nga taal ak lamp su tuuti nga xam ne tey dana tax nga gën a gaaw a mën a yeewu da jar nay pexe daal loo man boo demee nag ba mënoo ci dara nag moom lépp loo mënul moom suñu borom mën na la ko jéggal waaye da ngay jéem sa kem kattan waaw léegi jar na boo jullee rek gaaw tëddaat sax bàyyi saa yoo jugaatee nag ginnaaw ba nga def say wér dëgg yëf defi pexe daal nga xam ne bakkan bi da nga koy xamal ne ko fii ni moom tey du ma yàgg damay julli rek gaaw tëddaat bu soobee la xëy na boo ko waxee loolu jërëjëf xam naa xëy na ñaar kii mu ne dafa nekkoon ak soxnaam ci dëkk bi yàlla dogal ñu tàggalikoo nee na bi ñu tàggalikoo ndekete soxna si jëlee na ci lor maanaam ñu ëmb na ngir ñu ko xamul nee na mu bëggoon xam nan lay mën a def ba tudd doom bi ndax soxna si nekkatuñu te soxna si xamul maanaam soxna si waxu ko fu mu nekk nee na léeg-léeg nag ñu déggante waaye maanaam waaw nee na comme dafa nekkoon na soxna si ñu tàggalikoo bi ñu tàggalikoo nag ndekete soxna si jëlee na ci lor léegi nag mu ne nan la mën a def ba tudd doom ji moom waa ji mooy laaj te xamul fu soxna si ne te xamul fu soxna si ne te soxna si nangu ko koo wax soxna si ab jullit la waaw ab jullit la wax léegi kon soxna si na fexe ba tudd doom ji rek moom fa mu ne na ko wax ne ko na ko tudd bu fekkee ne nangu na ko moo ne ko diw sàngam nangam laa ko bëgg a tudde ginnaaw gisu ko te xamul fu mu ne loolu rek moo ci tane waaye soxna si moom na fexe moom doom moom xam nga faaw nga tudd ko soxna si na fexe ba mu tudd ko rek te tudd ko ci anam gi jullit ñuy tudde seeni doom jërëjëf waaye kii de xam naa ndax nee na dafa bëggoon a yeesal wér dem xam naa ci internet bi ndax nee na ci yow la ko jëlee woon xam naa kii yónnee question bi xam naa ñu soobee jéem ci yaakaar naa dernière question bi kii de nee na lan lañu wax ci xam nga fii ci dëkk bi maanaam julli àjjuma souvent daf ci am ci jàkk yoo xamante ne dañ koy teel a def ngir xëy na mën a permettre ñiy liggéey yi mën a comme si 14 heures 2 heures la ñuy tàmbali ñoom nag dañuy anticiper julli àjjuma ji teel koo def waaw bu ko defee mën a nit ñi dem liggéey waaw mu ne loolu ci lislaam waaw loolu moom Cheikh al Qaradawi yaakaar naa moo ko iftaa woon ci majlisul iftaa al Europe yaakaar naa ñoom la ko iftaa woon mooy maanaam ñu midi rek ñu mën a julli ajuma def julli ku njëkk bu ñu noppee ñeneen julliwaat ñaari julli lay doon li cëpp jàkk yi loolu nag suñ ngir mi nanguwuñ ko ndax ñun ci ngir mi ma dañuy jàpp ne julli bala nga ko def waxtu wi daa jot inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta waaye Cheikh al Qaradawi itam at yi may ñëw fii seetlu naa ne maanaam ku jàmbar la ci ndax moom dafay ñëw xam nga borom xam ya nekk fële te ñëwuñu fii duñ xam réalité bi nekk fii moo tax ginnaaw am na ku ko wax te teg na ko ci ay tegtal boo àndee ak moom boo ko defee la nga def baax na lislaam noonu lay doxe lépp lu waay def te def ko teg ko ci tegtal boo xam ne dellu na ci alxuraan ak sunna sunnante bi ak ci nattukaayu jullit ñi la nga def baax na léegi nag boo bëggee nag def li gën a wér nag te ànd ak nun ñi ngir min ne man ngaa bokk ci julli ñaareel gi loolu moom moo gën a wóor ndax ñaari julli la ñu def mi nga ko waaw léegi nag bu dee foofu lee ma dellu si ci daa des waaw benn kii de mu ne ki nga xamante ni daa moom la mu ne ki nga xamante ni daa signé monogamie maanaam daa signé ci dëkk bi ne moom benn soxna lay am nee na ndax moom ca Sénégal ndax mën na koo respecté loolu wala mën naa jël da koo signé fii nii ci dëkk bi la signé monogamie ne benn soxna lay yem waaw mu ne ndax loolu mën da koy respecté Sénégal wala bu ko neexee xam nga ab jullit nag warta signé yu mel noonu ndax ginnaaw lii moom bunt la boo xam ne suñu borom ubbi na ko rek yow bu ko jéem a tëj li feeg mënoo ko daal yemal ci benn
li fekk ci benn nga mën a yem ci waaye bul nekk di signé ay mbir boo xasee ba signé mbir nag al muslimuna ala shurutihim la ñu wax maanaam boo xasee signé mbir nag mbir ma dalay engagé xam nga mooy da ngaa dogu ci ne lii moom nii laa koy def loolu nag boo ca génnee moom génn nga ci loo xam ne yaa ko façon moo tax lu mel noonu bul ko signé moo gën boo ko xasee ba signé nag nga wéy ci nag ndax yaa ko dogal ci sa bopp te nga ne nii lay def bind ko al muslimuna ala shurutihim noonu ñu ko bu dee nag li ma doon jeexale mooy ki nga doon wax ne dafa nekk ci jafe-jafe loolu seetlu naa ne ñi nekk ci bërëb yi loolu da leen di dal ndax fii nii xëy na boo demee ci réew ma sax gone yëpp dañoo bëgg a màbbi ñëw fii waaye fii itam dund gi léeg-léeg mu ñagas ci ay nit ndax nit ñi dund nii nga xam ne da ngay wéet ci bërëb daanaka boo bokkul ci daayira bi wala nga ànd ak mbooloo moo xam da ngeen di mën di wéet lant rek maanaam wéet mën a laa jàpp te boo wéetee rawatina nga doole ci am ay jafe-jafe maanaam loolu mën naa sax yàq sa dund kon nag li ci mata kii mooy ab jullit moom waxtu wane day wétali ko yàlla maa ngi nettali sëñ Fallu mi sama baay bu baax boo xam ne li ma mujj a dénk li ma mujj a déggee ci moom bokk li ma mujj a déggee ci moom mooy dama wax ne maanaam adduna boo fi nekkee da ngay wétali ko yàlla ndax nee na képp koo wétali ko ku may yàlla bis dana ñëw doo xam ci moom dara wala moom du xam ci yow dara boo tax ne da ngay wétali ko yàlla nag moom mooy ki nga xam ne tey du la bàyyi mukk moom boo ko soree itam mi ngi lay xaar loolu la waxoon Seydina Daawuda ne ko law ya'lamul mudbiruuna anni kayfa intizaari lahum maanaam ñi ma woon ginnaaw bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaar maanaam la maatu shawqan ilayya maanaam dañ am kersa ba faatu ngir cofeel gi ma am ci ñoom ndax yàlla maanaam yitteem mooy dimbali la yow sëñ bi jaxat nag da ci defoon kii yoo xam ne moom lay daal dafa wax xëcc boo xam ni moom saa yoo demee ba nar a jaaxle wala nar a jàq wala nar a def lu dul noona boo fàttali ko waxi sëñ bay jaxat yooyu mën na laa delloo si mooy li mu wax ne bul naagu ngir yàlla du jeex waaw yiwam wa muy joxeet du jeex bu lëf waral sa xol bi jeex seenul lu dul xaaja ka jeex maanaam amal yaakaar daal xam ne ëllëg moom lu ëpp solo li lépp mën naa jeex nga dem ci leneen waaw buntam bi ñëpp xaj na ci yëfam yi ñëpp xaj na ci nguuram gi ñëpp xaj na ci te yàlla ji wax ak weex koo mas a dégg moo ko fal koo mas a seeru moo ko fal te mën na laa yëkkati fal te may la xel mu dal rateex ñaanal mu xëy rekk ne neex ca la neex a neex a neex jox la ba sab xol neex a neex mu teg la fis mbërëb su feex yàlla du jaawale du juum te moo di buur di borom loo gis du kenn ndare moom lépp lu am rek moo ko def ku mu yafal nga regg géex yafal na ñii yooyal na ñii jàpp na ñii wàcc na ñii yàlla na ñii ak ñee di ñee nuy am lu dul xaaja ka jeex ndax am na fenn fu wax ne maanaam sab sang lay defal lu ne moo lay defit lépp lu ne maanaam yàlla moo ko sañ ci yow xam nga moo la moom sàkk la xew li nga amal lépp moo la ko defal waaye sañ na itam fay suba nattu la xam nga waaw sab sang lay defal lu ne moo lay defit lépp lu ne moo sañ ci yow lépp lu ne moo lay bégal di la mbugal bu lay bégal dalal di bég bu lay mbugal muñal ko nag bag mbugalam yegg nga jub te xam ne moo la ko sañal loolu mooy ubudi loolu ak jaam noonu lay doxee loolu amul ab jaam daa jaxale wax moo tax ñun waaw dañuy wéeru ci yàlla daal amuñu keneen ku may moom bu bëggoon a daw itam amul feneen fu mën a jëm xam nga fu may fi moom te Sëñ Tuubaa waxoon na ne suñu yitte yëpp mooy amanteeg yàlla moo tax bul maanaam yàlla moom bu la ñëpp bàyyee itam moom du la bàyyi nit ñi moom am na nu ñuy demee mën nañoo xëy suba maanaam mere la xam nga yàlla nag du la mere mukk du la bàyyi mukk xam nga Seydina Moussa alayhi salaam mbokkam moom mel na ne noonu guddal waaye ma jeexale ko ma Qaaruuna xëy nett naa ko ba tey sax xam nga Seydina Moussa Qaaruun doon yàq deram di maanaam Qaaruun dañ ko bari alal suñu borom jay ko mu bew benn bis nag mu gis daraja ji Seydina Moussa am ci biir nit ñi mu wut soxna fay ko ngir mu tuumaal Haaruna Seydina Moussa alayhi salaam Qaaruuna moo defoon loolu Haaruna mooy mbokkum Seydina Moussa moom la bokkal mooy rakkam wala magam léegi nag soxna si ñëw nag fekk dégg nga Seydina Moussa fi muy waare mu ne waaw mbooloo mi
léegi gis ngeen ëmb bi ma yor de gis ngeen maanaam Moussa moom yi waxtaan boobu moom ko teg yëpp dal seen gémmiñ billaay Moussa nu mu ko mën a defee Seydina Moussa xam nga daal di mer ñaan suñu borom maanaam xamal ko ne ko Xaaruuna la mu wax ndaw si tiit daal ne ko Xaaruuna moo ma fay Seydina Moussa nag suñu borom xamal ko ne ko léegi Xaaruuna loo ci bëgg rek may naa la ko tey suuf si loo ko ci digal mu def ko mu ne mbooloo mi kaay nu dem ba mu àgg kër Xaaruuna mu ne suuf si jëlal Xaaruuna dugal ko ci sa biir moog alalam jëpp moog Xaaruuna maanaam Xaaruuna day dugg ci suuf di ko sarxu nag Moussa dimbali ma jéggal ma ngir yàlla maa ngi jégalu nangam sama doomu baay wax a wax Moussa naa suuf si jël ko mu jël ba mujj kenn gisul lu bokk ci moom mu ne mentañ ci biir suuf si suñ borom nag dégg naa daa wax ak Seydina Moussa ne ko yow day wuute na ndax woo na la juróom-ñaar fukki yoon te jéggaloo ko man de benn yoon rek bu ma ko woon ma jéggal ko ma xettali ko ne ko nag xanaa xamu maanaam ba mu dalee dund ba léegi lii mu am lépp maa ko jox di man yàlla te man dama daa mooy moo tax yàlla du bokkut ak nit ñi xam nga ni bokkut ak nit ñi yàlla ku bari yërmande la kataba ala nafsihi rahmata waaw moo tax kon maanaam ñàkk yaakaar daal bu ko def mukk te sukkandikoo ci yàlla ab jullit loolu mooy capitalam bi gën a rëy mooy ngëm yàlla xam ne lépp ci loxo yàlla la ne te waxtu wu ne mën naa soppi sa mbir te moo la jubloo natt ngir xool ba xam maanaam noo koy dunde boo muñee muñ gu rafet mu soppi lépp waaw loolu la Sëñ Tuubaa mu baax ma daa wax Sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ne tey moom lañ gën a tooñ ci kaw suuf xam nga maanaam Sëñ Tuubaa fanweeri at ak ñett ci dundam tubaab yee ko yokk maanaam dëkk ba mësta dëkk ci kër boobu wala bërëb boobu maanaam fu ci ne dañ ko fa yóbbu te teewul gis nga mu jéggal leen jéggal ku rafet ndax gisut ne tubaab yee ñoo koy nattu daa gis ne yàlla moo ko bëgg a nattu alimatil a'daa anni indaka laa indahum busharatun li jundika waaw moo tax kon ndax gis nga dëkkam yi mu sàncoon sax Touba sax xam nga dañu introduire ko fa dëkk mais tey Touba demoon na ba Gent daanaka sëñ Moussa xam nga wax na ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke ci tey ka wuuteeg booba te loolu lépp xam nga da ko muñ ko rafet xam nga kenn gisu ko muy jàmbat mësta jàpp itam ne tubaab yi ñoo ko teg len wala len xarurul wara garra nasara la man seetaane moo leen wor gëmloo leen ay mbir yoo xam ne am ñu def lañ def waaye afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali moo tax Sëñ Tuubaa comme sa sëriñ moom maanaam waroo jaaxle daal waroo ñàkk yaakaar ndax ñun fii dañoo taxatu fii kër la goo xam ne tey dañ fi jaar rek escale lañ fi def rek fan suñu kër dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa nee na mooy fa la ñu jëm fii bitim réew la ko tudde woon adduna sii nii bitim réew la ko tudde woon moom Sëñ Tuubaa réew ma mooy fan jëm fa suñu borom Tuubaa rek ko tax la wa anna ila rabbika al muntaha rabbika ar-rujaa lim ko ci beneen aay kon jullit bi loolu la yaakaar loolu lay kii te jege mbooloo mi di waxtaan ak ñoom am ay xarit yu baax loolu dana la ci kii dana la ci génne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullah xam naa sant nañu bu baax a baax li waa ji wax rek moom xëy na lépp dafa xajaloo ci jotaay bi waaye lii ñu fi am moom ñuy jégale lii ñu fi am moom daanaka mosuñu ko am ci ndax lii moom tawfeex la question rek waaw lii moom c'est première ñu am ko ci bërëb bi ndax yàlla